papa yàlla nga gudd fan papa buur yàlla nga gudd fan. te surtout boo ñeenteelee sax bés yi day gën a gudd. mais papa yow kon boo ñeenteeloon nii di nga seetu. non yow tamit keeruma loolu. man daal di Cheikh Modou Moustapha Mbacké la. papa xanaa da ngay gens nga baal ma. non yow man may laal ay fara. man may bàyyi garaaf yow. mais nag destination bi nag Thiès kaay la samedi. le 13 dëgg neexul. léegi def nañ ko le 12 diggante Laye Pythagore ak Pambay bu Thiès samedi la. Saliou Thiouz. Saliou Thiouz l'international. diggante Pambay bu Thiès ak ki nga xam ne nii mooy Laye Pythagore bi nga xam ne Modou Lo koy indi Thiès mooy le 12. te dégg naa chef lamba dafa war a bàkku. waaw chef lamba bu super criminalité dafa war a bàkku. waaw. ba ancien gloire la bu bàyyi bëre. waaye lu coow li di bari. buur lu coow li di bari. bu leen fàtte ne wili moom mooy wéttali. ne welli. maa ngi coupé man Cobra laa bokk maa ngi coupé man Cobra laa liggéeyee. maa ngi génn sama yoon neexu si yéen seen boisson bi sama yoon neexu si. jërëjëf Modou Mbaye jërëjëf. te ñu ko nangul rek. as buur kon maa ngi départ. waa asa. gars yi ñu ngi jégalu boo ruñ ko woon dagg heure bi sax mais xam nga rek yéen a ma gën a xam ay laqarte yu may def laqarte ji maag as buur bu leen ko fàttee maag buur ñu ngi waaj nekk signature yu am solo ci diggante Ama Baldé astafurlah diggante Ada Fass Liss Ndiago Zarko nag Zarko ak Sa Thiès ci la ñuy njëkkee nag Zarko Sa Thiès ci la ñuy njëkkee ñu ngi waaj ay plateau yoo xam ne nii ci kattanu yàlla yéen ñëpp di ngeen ci gis seen bopp abonné partagé point amul leneen. ba pare di côtoyer ay sportif yu mag ñu lay dollil xam-xam dal dina wax lan mooy esprit sportif nan la sportif war a mel. parce que développement personnel boobu dafa am solo hormis boo defee sa sport ba pare dafa am loo xam dañ la ko war a wax xamal la ko ne la yow nii nga war a mel nii nga war a waxee fii nga war a toog kii nga war a waxal kii waroo wax ak moom boo melee nii waroo wax. boo defee noonu mel noonu da ngay sori ci làmb te Modou Lo dafa tëju wax naa la bi ko Balla Gaye daanee en 2010 combat am bi ci topp sa man ak sam papa ñoo ànd olympique di ko jëli. boobu laa fekk Modou Lo di def high intensity interval training. boobu la ko commencé te léegi la ko sénégalais di soog def. yaa Usaama. nga gëstu bi mooy gëstu bi am ouverture te bañ a jël sa bopp def ko mbër te nekk sportif. man de li ma gën a yéem ci Modou Lo Modou Mbaye te dem rek maag buur gis nañ ko mooy à l'aise gi mu nekkee moom. dafa maa fekk mooy jour bi may vocal ci groupe bu pencum lamb bi naa leen Modou Lo ok na. waaw. parking ba. waaw. mais Modou Lo dafa wàcc foofu mi ngi woor mais moom booyam yi ku bëre bu la defee nii pousse la keneen song ko. démb de maag faram gis nañ ko mu laal ceeb bu xonq si plaza. ma di ko xool bu yàgg na sàppali mi ndax la bëgg. moom kay li ma gën a yéem mooy li ma gën a yéem ci moom mooy nan ngay laajee ci ba ko naan femme bi ana jaga bi. waaw ana jaga bi. loolu daal waaw ko def de. si ma yéen da ngeen di commande ñu ne ko ñun muusal la ñuy commande ci see Ousmane Faye Guèye lañ demoon. ma ne Ousmane si kii bu dee ñu ne lay garasee bu yàggee lu baax ci yow ndax saa bu ñëwee laaj ceeb bu xonq. ñun ndeke de suñu premier ministre beñ a dugub la bëgg suñu roi des arènes ceeb jaga la bëgg jaga. waaw jaga waaw moo ñu xam ne jaga. tàppale jëlal péage bi foo nekk foo ne. maa ngi ñëw kon nag gars yi kontaan nañ ci yéen. ma faali ko ma Modou Mbaye ñu ngi lay nuyu. kontaan naa Fadam. jërëjëf Mbaye. yàlla defal la jàmm jaajëf. Mamadou benn jabar la yor wala ñaar. man benn rek laa am ba may dee góoru benn jabar laa. am na ko muy génnal Kër Massar mais kooku ñu ngi sori nag ñoom ñaar. góoru benn jabar laa. booy bi nekkoon kii ba sédiment ba. waaw. góoru benn jabar laa man ñemewuma sama jabar. Modou Mbaye nag boo amee benn jabar dina wàccul yoon. sama papa benn jabar laa am. mais est-ce que xam nga ne vous êtes les seules personnes à le faire suñu biir famille. lu ñu naqari la sama papa John Seck benn jabar la amoon papa Youssou Ndour benn jabar la am. papa Mbaye Dieye Faye benn jabar la am buur da ngaa tëj sa micro buur da ngaa tëj sa micro. wala moom ko waroon woo. buur de daa génn xeet buur de moom ñoo ngi ci ñett moom di ut ñeenteel. papa. loolu man loolu laa doon samay maam nag. ndeysaan.
man papa keroog dañoo ànd ba ci yàgg mu fàtte fan laa yee. man bul fàtte ni man day jaay bi daal sama mat ak day jaay bi. waaw papa boo fàttee fi nga aye nooy def papa point amul leneen ba pare di côtoyer ay sportif yu mag ñu lay dollil xam-xam dal di la wax lan mooy esprit sportif nan la sportif war a mel parce que développement personnel boobu dafa am solo hormis boo yow boo defee sa sport ba pare dafa am loo xam dañ la ko war a wax xamal la ko ne la yow nii nga war a mel nii nga war a waxee fii nga war a toog kii nga war a waxal kii waroo wax ak moom boo melee nii waroo wax boo defee noonu mel noonu da ngay sori ci làmb te Modou Lo dafa tëju wax naa la bi ko Balla Gaye daanee en 2010 combat am bi ci topp sa man ak sam papa ñoo ànd olympique di ko jëli boobu laa fekk Modou Lo du def high intensity interval training it boobu la ko commencé te léegi la ko sénégalais di soog a def yaa Usaama. waaw gëstu bi mooy gëstu bi am ouverture te bañ a jël sa bopp def ko mbër te nekk sportif man de li ma gën a yéem ci Modou Lo Modou Mbaye te dem rek maag buur gis nañ ko mooy à l'aise gi mu nekkee moom. daf maa fekk mooy jour bi may vocal ci groupe pencum lamb bi naa leen Modou Lo ok na. waaw. parking ba. waaw. mais Modou Lo dafa wàcc foofu mi ngi woor mooy moom booyee mi ku bëre bu la defee nii puus la keneen song ko. démb de maag faram gis nañ ko mu laal ceeb bu xonq si plaza. ma di ko xool bu yàgg na sàppali mi ndax la bëgg. ba moom kay li ma gën a yéem mooy li ma gën a yéem ci moom mooy nan ngay laajee ceeb bu xonq ba naan femme bi ana jaga bi. waaw ana jaga bi. loolu laal waaw ko def de. si mu ne ma yéen da ngeen di commande ñu ne ko ñun muusal la ñuy commande ci see Ousmane Seye Guèye lañ demoon. ma ne Ousmane si kii bu dee nii la lay garasee bu yàggee lu baax ci yow ndax saa bu ñëwee laaj ceeb bu xonq. ñun ndeke de suñu premier ministre bañ a dugub la bëgg suñu roi des arènes ceeb jaga la bëgg jaga. waaw jaga waaw moom xam ne jaga. tàppale jëlal péage bi foo nekk foo ne. maa ngi ñëw kon nag gars yi kontaan nañ ci yéen. ma faali ko ma dégg Mbaye ñu ngi lay nuyu. kontaan naa Fadam. jërëjëf Mbaye. yàlla defal la jàmm jaajëf. Mamadou benn jabar la yor wala ñaar. man benn rek laa am ba may dee góoru benn jabar laa. am na ku muy génnal Kër Massar mais kooku ñu ngi sori nag ñoom ñaar. góoru benn jabar laa. booy bi nekkoon kii ba sédiment ba. waaw. góoru benn jabar laa man ñemewuma sama jabar. waaw sa Modou Mbaye nag boo amee benn jabar dina wàcc lu yoon. sama papa benn jabar laa am. waaw mais est-ce que xam nga ne vous êtes les seules personnes à le faire suñu biir famille. lu ñu naqari la sama papa John Seck benn jabar la amoon papa Youssou Ndour benn jabar la am. papa Mbaye Dieye Faye benn jabar la am buur da ngaa tëj sa micro buur da ngaa tëj sa micro. wala moom ko waroon woo. buur de daa génn xeet buur de moom ñoo ngi ñett moom di ut ñeenteel. papa. loolu man loolu laa doon samay maam nag. ndeysaan. papa keroog dañoo ànd ba ci yàgg mu fàtte fan laa yee. man bul fàtte ni man day jaay bi daal sama mat ak day jaay bi. waaw papa boo fàttee fi nga aye nooy def papa.